suñu nee màggal Kazu Rajab xel yépp dem ci Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ni moo ko moom taalibe yi jaayu ku nekk di wax jëmm ju tedd ji lum la jaral. waaw Serigne Fallou Mbacké bu may wax lum ma jaral duma fi jóge dañ ma tàggat ci sëñ Fallou ma juddu fekk sama papa tudd sëñ Fallou bëgg ko ma judd ci waa kër sëñ Fallou xaw ma dara lu du sëñ Fallou. laaj nga ma nag ci ku ma sawar a tontu sama góor googu Fallou bu so jaxri ma Baye Cheikh Abdou Karim sama góor gi nga xamante ni géej la ñëpp xaj nañ ci waaye moom sama digganteeg moom mënuma cee sax wax sëñ Fallou mooy sama lépp lenn rek laay ñaan yàlla mooy am doom tuddee ko ko. waaw laaj nga laaj bu am solo ndax sëñ Fallou moom mooy Sénégal dafa matale lépp ndax sëñ Fallou ñëpp am ci moom ceet muy murit bi muy tiyaan bi muy laayaan bi fépp fu ko nit woo rek mu wuy si la. ci mbaaxaayam borom na am mu am ki taalibe yi wóolu ba fu ñu jàkkee daal di def juróom-ñaari Serigne Fallou seeni aajo faju. toll naa diggante sëñ Fallou Mbacké sama soxna heure bu tollee diggante day avorté ma ànd ak moom dem ci barabu sëñ Fallou ñu ñaan te ba ñaanee yàlla dogal na ñu am ci tuut tànk waaw fi mu toll ñu ngi ci ñetti tuut tànk waaw te loolu tamit ñu ngi koy gërëmee sëñ Fallou Mbacké. ay tuut tànk lañ des fois ñu nekk ci ay xat-xat nekk ci ay jafe-jafe yu wér ndax daan nañ toll foo xam liggéeyuñu woon defuñu woon dara nga bëgg a dem màggali mu tëla nga war a bëgg a faj sa aajo mu tëla wala nga bëgg a dimbali say wéyjur sa baay wala say rak mu dëgër lool waaye billaahi wallaahi barki seexul mu xaddim sëñ Fallou mi fi ñu ko woo muuñ billaahi wallaahi taala barke Cheikhul Khadim ñu def sëñ Moustapha def per sëñ Fallou gañe ñu def ñaari pax ndox ak suuf sëñ Fallou sëñ Moustapha sëñ Fallou gañe ma ne ko waat naa ci baaxu sëñ Fallou yaay sama sang yaay sama sëñ waaye maa ëmb maa aussi sëñ Fallou laa ñaan bu ñu ko jàppee ne fii ba suba sëñ Fallou rek lay doon mooy gañe ñu tuddee ko sëñ Fallou mii ma la wax. Serigne Fallou Mbacké ki xeetali jaamu yàlla yi taalibe yi am cofeel lool ci moom ba tax na weeram bii bësam bii taalibe yépp di si jaayante. bis ba nga xamante ni dama koy defal Serigne Fallou fii ci benn tali Hizbut Tarqiyyah dina ñëw Daaru Xuddoos dina ñëw Ahlu Minam dina ñëw ak saa samba koy jàng keroog bi ma ko njëkkee organisé dem naa ba ci digg bi mu metti wallaay la si benn sëfooru Ablaye Wade ñoo bokkoon benn kër mu yëkkati 10 000 jox ma continuer cantu Serigne Fallou gi nga xamante ni def naa ko ñaar fukki at ak juróom-ñett cant gu ñëw damay jël ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba sunu maam Khadim Rasoul ma jël ci kenn duppee ko bis bi ba fii ne su ma doon naa Serigne Mourtala rek caat mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom laa ko tuddeegul cant googu nu ma mel ginnaaw yàlla cant gi la lu ma am ginnaaw yàlla sëñ Fallou la ndax cant googu tubaar fakàlla macha allah bi may door metti woon na waaye nag dem na ba nga xamante ne heure bu ma santee sëñ Fallou su ma xëyee li ma yor ci xaalis sax mënuma laa wax nu mu toll te mosuma cee jox autorisé mosuma cee jox borom xaalis mosuma cee jox meer cant gi dama koo tàmbale ànd ak taalibey sëñ Fallou yi ànd ak taalibey Serigne Touba yi ñu ciy jàpp may jàpp ñu di ko doxal ba fii muy yegg yéen ñaari at yi mu amul corona bee tax moo taxan defuñu ko ba fi mu ne nii sax dafa xat ndax Porokhane jeeg màggalu Kazu Rajab mais ñu ngi waaj ngontum sëñ Fallou mu am solo. ñàkk bañ a dem ci xablu Serigne Fallou Mbacké mu ngi mel ni nga dem Màkka te laaloo Kaaba ga